professeur Anta ici c'est un bagage Sambo ndeysaan waaw afoni prix ande yobro gaduge saplani wala ce que di moins def na def wala fa glace ndeysaan den fop tegtal ref ndom ne waaw ndeysaan mais non kii du xaye ndeysaan waaw caye fesale betandi waaw ale nake ten jegun waaw ha capa ay waay afu duwal langu Chay Gandia Fama hey Gandia Fama waaw l'entrée exceptionnelle du gosse de Bettenty chay mbir de Bettenty waaw Fessa Gor waaw amel lam ji ko leer
ma ngi noonu Bross ndeysaan El Bandi El Bandi waaw jega pere ka fana fate alle na daban ndeysaan comme tapis blanc wala tapis rouge ndeysaan cey Bross El Bandi waaw jëlal ma Ndisu à côté waaw jëlal ma Ndisu à côté waaw aca Bross El Bandi mu ngi noonu waaw El Bandi apaya cafa ñammak apaya cafa cannon andona cafa ñammak ken fop tegtal jafa ñaan bo fane tok plegal faye ndeysaan o jafo jafe bañan to an na fi mbuda fo ndeysaan waaw maga wek ndeysaan waaw Bross El Bandi waaw jëlal ma Ndisu do Marloj Ndisu mama ndeysaan ni hola may fa kasu ndeysaan toog kasu ba ke ay juro na fo sit wala fo sow c'est l'enfant série de Marloj ndeysaan jom ne xëy ka may tegtal lool mbinu rok dina la jega tegtal ka rok ci doona ndeysaan kenn cosaan fa aada meg bo mbin ne ndangaan fallu fala xoyit men la ne poids léger kene wa ke yob ndeysaan poids léger ka fe andil wena fok cada ke may foka cada ke may cey Ndisu mama l'enfant série de Marloj a rokit fi tegtalum aca hey Bilal le Thialane Ambroise bu Thialane cey Ambroise na siba jan men Ambroise finaliste contre Bross El Bandi de Marfabako. Bilal Ambroise qui fait son entrée ici. Acha tirage. Waaw ndeysaan accompagné par son frère ami Madi Reug Reug Jalbel Tidun. Reug Reug bu Thialane Jalbel Tidun hannde tefa Ambroise. Hey Ambroise. Ambroise aussi a rokid fi tegtalum le finaliste na final wa mek ngel ne ndangan sambu ndeysaan njom Fall production ndeysaan fofale caran ndeysaan du yomb waaw so a ngi laaj langi waaw ñaan la bar Bilal Thialane waaw Bross a jega tekal ka cotena im farale la ingel ne den fop tekal i njoma ref Bross avancé demande papa ko di moins ndeysaan a jeg tekal ka ando naye tena cooxe tena fiya mene nderal ingel ne ndeysaan a wisan ngel ne waaw ceebi final c'est Ndisu mama le tirage c'est fama aussi les torsos de gauche waaw Ndisu
na tirage waaw Simon Ñonjor ndeysaan aca mbir na Ñonjor ndeysaan Rokida Simon ngi noonu waaw doomu ndey Seydi Ñang Ñang waaw tey poids lourd gene waaw ndeysaan waaw bo fadik hen débat der ge hen tektal ko aussi ndeysaan waaw wangel na xawek wangel ne ndeysaan sey njom fo pelalum waaw sobal de pasul na ro fi amen Sana jang avertissement jalen jolana arrière ñoma fa ñaan ndeysaan jalen de lew aca tokum rek waaw comment fait day ngamel la faveur sera sur may délégué waaw loolu ko de ñangar def Barça Diouf yor waaw Ndiol bu Sana plaqué a Mbaye délégué a Mafin Ndiol bu Sana waaw Gandia Fama Petit Sélé waaw ñangar ma Babou Sarr ama Babou Sarr waaw Gandia Fama Petit Sélé Gandia Fama Petit Sélé no Gandia Fama waaw Sokak Petit Sélé a bufi daan agima njom ne ñangar nen fandisu waaw ñangar ama fandisu
waaw waaw kala na kala ale final dabar gaay sifflé final bi Niangar Thiéroum Soumou Niangar Thiéroum Soumou Niangar Thiéroum Soumou waaw waaw ndeysaan waaw waaw aca demi-finale baa ngi noonu waaw waaw cey Niangar waaw waaw Gandia Fama Ndefa Ndiol bu Sana Gandia Fama Ndefa Ndiol bu Sana weten e ngel ne jaxaso poids lourd we ndokida waaw waaw gaskel na rokida nen gaskel bu Palmarin ndeysaan waaw waaw barke Fama fio jalaye waaw waaw Doudou Sané gën na roki danen waaw waaw Ndiol bu Sana ne fa Gandia Fama we tokum waaw waaw ndeysaan Ndiol bu Sana Gandia Fama jegal lu tok Ndiol bu Sana mais Ndiol bu Sana lokan me dara ndeysaan waaw waaw Doudou Sané roki naga Sané waaw waaw mane na ko yombu mane na ko lalla waaw mel ni poussière waaw waaw Ndiol bu Sana den fa Gandia Fama Ndiol ke ci yoon Gandia Maya waaw waaw Gandia Fama xam na gran Gandia Fama fara Ndiol bu Sana det waaw waaw Gandia Fama fara Ndiol bu Sana det waaw waaw Gandia Fama Ndefa Ndiol bu Sana ay l'enfant série de Bédendi waaw ici on demi-finale avec Ndiol bu Sana de Joal ay kalat Eldara a Bournane ndeysaan Ndiol bu Sana faña waaw waaw Gandia Fama ma fa Ndiol bu Sana waaw waaw wa konte in ale 4 ale ta waaw waaw Gandia xe ñapa Niangar Gandia xe ñapa Niangar waaw Gandia Fama ne fa Niangar waaw waaw Gandia fa Niangar Gandia fa Niangar ale na gaay ci final bi e ko na gaay ci final bi waaw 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 ça chauffe entre Niangar ça chauffe entre Niangar waaw waaw Sané qui a fait se rentrer ici waaw waaw entre Niangar dafa Gandia Fama waaw waaw jëlal ma ngañ seen cey ngañ ngañ Thiéroum Soumou waaw waaw jëlal ma Doudou Sané qui a fait ce rentrée extraordinaire ici Handanga Sambou waaw waaw jëlal ma Yandé Fatou ndeysaan ale cosaan li jafe xel jëlal ma waaw waaw tey Doudou Sané waaw waaw le roi Sané là le roi là waaw waaw
Doudou Sané dafa sele Doudou Sané dafa sele Doudou Sané sele mele Doudou Sané dafa sele waaw waaw si combat ay mo fa ñaan na aw gaay nag i jegal wa ba connexion fe ten fa xeru me def na ndeysaan connexion fe normal e meke ken ka wuri ga feju fa des fois jegal wa ba ndeysaan connexion fe ten normal e ro ya ko fa ñaana wa ko ma fe entre Doudou Sané ref ne parce que mele ko fa ndikam ma ten na deuxième round ko du combat nekk si digg géew gi ah waaw ndeysaan waaw waaw Waly Thiam ay mbir naa ba doon na blanqué ndeysaan cey Waly Thiam Waly Thiam de si mais daw di ñëw rek day daw di ñëw gaaw ah loolu de day yàq sa liggéey waaw waaw Sélé mele Doudou Sané Sélé dafa Doudou Sélé mele a jegal lu toog Doudou Sané damer Sélé mele ten sugu a luk Doudou Sané damer waaw ndeysaan xam naa gaay da ngeen di xaar laaw ji jeex ngeen jot waaw Sélé Doudou Sané Sélé ande ngi Doudou Sané Sélé mi defat na Doudou Sané yàgg na lool Sélé mele mi defat na Doudou Sané yàgg na lool Sélé figa ye waaw ay jamono calme dara Sélé mele mais Sélé fat na Doudou Sané yàgg na lool Sélé mi defat na Doudou Sané yàgg na lool waaw Sélé ana su Doudou Sané ba attaque la xana jekka waaw ndeysaan seen fuba ma ko boy la Sélé ana su Doudou Sané attaque wala ta muja wala mi ta ref
waaw ndeysaan gars yi connexion moom moo neexul moo tax gars yi moo leen doon à 100%. xanaa da ngeen di xaar depuis film bi ngeen jot vidéo yi. waaw arbitre woowaat na leen Doudou Sané ak Sélé Mélé at na jëlee ni may temps wala arbitre ne combat bi jeexul arbitre sifflé na nee na combat bi jeexul waaw Sélé waaw l'autre côté Boy Ndiaye naa ma vraiment que yàlla du ko tanale mais te ma fi daan di num waaw Boy Ndiaye dafa mbalka yaaye ma rem Boy Ndiaye dafa mbalka yaaye waaw Sélé bara jika lu kok waaw Doudou Sané dada ade sibla Doudou Sané jama avertissement Doudou Sané a jama avertissement du Sélé bu faat waaw ñoom ne nga meke Sélé Mélé ana suka Doudou Sané para attaque ñoom ne nga meke Sélé Mélé ana suka Doudou Sané para attaque premier tour ici en Dangan Sambou ñun nañ fi leen noon fi leen Aliman 2 ba pare asta attaque Sélé Mélé asta Doudou Sané attaque a premier tour ici en Dangan Sambou hey c'est bi combat Sélé Mélé asta Doudou Sané attaque ici en Dangan Sambou ndeysaan waaw Boy Ndiaye ne fa mbalka yaayem Boy Ndiaye ne fa mbalka yaayem o weten waaw Boy Ndiaye ne fa mbalka yaayem waaw wadada Boy Ndiaye dada aja combat im Sossebal dafa Boy Fall nek na Mafra Sossebal bu baasul dafa Boy Fall nek na Mafra waaw billahi dafa la trop Sara depuis Italie Sossebal dafa boyele waaw Sobala ma fa boyela do ñaaje jam de sana wegana wege ju foten acha dogum re bokam ganum jibi andi Simon Ñoñor dafa Boy Fall leng andi mo boy fe desan combat ke maye lol combat ke accéléré acha Elzadou esclave de sa maman boko c'est mon ami mon frère waaw Yalla Moundé TV simna ko mbege on frère ndeysaan dirigeant manqué ici en Dangan Sambou Elzadou waaw esclave de sa maman mu ngi noonu ndeysaan borom felir borom Foundiougne Yalla Moundé TV waaw ex Sossebal tin ma fu ndiki Basissé Simon Ñoñor dafa boyele hey Simon Ñoñor Jey Simon Ñoñor Simon dafa olbati boy ba Simon daa olbati boy bi loolu mosuma ko gis sama aduna aca kooku Mignon la Mignon Joal dafa Boy Fall leng Mignon Joal Mignon Joal dafa Boy Faye jemano kor cey Mignon Joal
Boy Ndiaye weten Malka yaayam Mama Boy Ndiaye weten dafa ci jale ndeysaan wara na am ngeen ne dama waaw waaw Malka yaayam Boy Ndiaye dama la lug Malka yaayam Mama Boy Ndiaye Malka yaayam Mama Boy Ndiaye waaw jël bu set wecc waaw diggante Mignon ak boy bi diggante Mignon ak boy bi Mignon waaw Mignon a fara boy la dem loolu penalty lamb la ay dambo toog waaw wala flanqué ndeysaan loolu ñaajee jàmm waaw may délégué Libidor délégué dafa Libidor weten waaw Libidor ak may délégué ku nekk jël na avertissement diggante may délégué ak Libidor ku nekk jël na avertissement waaw Libidor dama may délégué na jàpp Libidor may délégué ma fa Libidor al bi sifflewul jël may délégué moo daan Libidor du caalaan waaw acca ba tey ñu ngi ci kawam ci combat diggante ñaari boy waaw cey yaa ngi Fadou Adama Jali ndeysaan ñaari boy yaa nga ca bo ci gawa tokum ndeysaan ko fani combat bay yéena xaar Siaka Mbour ñe combat Siaka Mbour dafa samba 6 sele mele waaw diggante Modou mu Caajaay waaw ndeysaan booba daan na ko kan moo daan Modou acca ndeysaan combat baa ngi noonu ndeysaan choc la diggante Sele Mele ak ki nga xamante ne moom mooy Biram Mbissine ndeysaan Sele ak Biram Mbissine bandi 40 ans ñëwul Santos diggante Sele Mele ak Biram Mbissine combat la acca ceebu waaw ceebu anda ceebu ndefa hayne ceebu nden fa ndefa ngañ sen e poids ceebu ndefa ngañ ceebu Joal ndefa ngañ sen a boka ceebu faam naan waaw ceebu ndefa ngañ Siaka ndefa Samba 6 a weten aussi Siaka Mbour ndefa Samba 6 Siaka Mbour ndefa Samba 6 waaw Samba 6 ndefa Siaka Mbour aca ngañ seen dama jafal na ceebu Joal ngañ seen dama jafal na ceebu Joal ngañ a plaqué ceebu dada hey bi combat entre ngañ seen dañ fa ceebu be soxla ngi sanse waaw Simon Ñoñor tuna ma fa naga Malka yaayem cey Simon waaw Simon Ñoñor kam poids lourd ke waaw l'homme qui était victorieux Mbamlo
baa ngi noonu diggante Ibzo Sobal ak ki nga xamante ne moom mooy Mignone bu Joal waaw loolu soog la combat la ndeysaan ñoom ñaaram nekkoon na si poids léger bi dem ne dañoo daanu dem waat poids lourd yi mais voilà ici le deuxième tour Simon Niodior hey Mignone Ibzo Sobal a jegal luk took Mignone a yifa damo jafola Ibzo Sobal dafa Mignone Waly Thiang a maafa seen kumpa Ibzo Sobal dafa Mignone waaw Ibzo Sobal dafa Mignone Joal waaw ndeysaan kon kati kidam ya mangu makoma masari bama na jalae cheganye fama bejendi cheganye fama nena bu jappe ñangar tay cheganja hey Ibzo Sobal a terrassé Mignone ba pare ko ko ñaar ndeysaan Sobal a terrassé Mignone bu Joal cey Gandia Fama bejendi jëlal ma boy Ibzo bi waaw noonu quart de finale yaa ngi noonu diggante Birame Mbissine ak ki nga xamante ne moom may Gaskel Jammeh bu Palmarin ndeysaan ce yandey Fatou ale ibisa fo bama faname ale ro fa Birame Ndebale ama quoi kam ngeen ne njaay ndeysaan waaw gaay ñu jégal bu baax a baax connexion Ndangaan bi moom moo normalul connexion bi moom moo doyul fii si Ndangaan ndeysaan gaay ñuy jégal bu baax a baax connexion bi moom moo doyul fii connexion bi amul doole fii ci Ndangaan ndeysaan suñu sañoon da nga ni seetaan combat yi comme ni ngeen ko bëggee comme ni ngeen ko daan defee à Bassoul ndeysaan mais ici tel n'est pas le cas ngeen comprendre ndeysaan mais en tout cas quart de finale yaa ngi démarré waaw Ibzo Sobal ak Mbaye Délégué ñoom ñoo dajewaat fii ci quart de finale yi démb daje nañ quart de finale Mbaye Délégué daan ko te aussi dajewaat nañ fii ici à Ndangaan ci quart de finale poids lourd diggante Mbaye Délégué ak ki nga xamante ne moom mooy Ibzo Sobal bu Bassoul waaw day neex lay def sëriñ bi saf kay nee naa la Ndangaan ku ci pàccal kaane mu saf ku ci pàccalu kaane mu saf acca mu ngi ca biir waaw dafa leer waaw leer nañ lay def cey quart de finale yi ndeysaan quart de finale yaa ngi noonu Ibzo Sobal ak Mbaye Délégué ñoom ñoo fi dajewaat Mbaye Délégué moo daan Ibzo Sobal démb fii si poids léger yi quart de finale dajewaat nañ fi aussi quart de finale ici si poids lourd yi ndeysaan ki nga xamante ne mooy Doudou Sané daanu na Sélé Mélé moo ko génnee ki nga xamante ne moom Sélé Mélé Birame Mbissine moom moo ko daan waaw ndeysaan Ngagne Sène mu ngi fi Ngagne Sène mu ngi ci waaw Waly Thiang ak Simon Niodior waaw Waly Thiang ak Simon Niodior acca kooku suñu grand la ndeysaan grand yow ñu lay bëggee bu baax ndeysaan Samba Ciss ak Ngagne Sène ndeysaan waaw Johnson ndeysaan
Serigne bi demi-finale bu neex a ngi noonu. waaw waaw. ne le manquez pas à vos yeux sur Gandoul TV ndeysaan. acca fu mu dal baax na firi rek bàcc. Samba 6 permanent. ngañ seen waaw ngañ seen takk na ko ndeysaan mu ngi koy tafu mu ngi koy wetu war na ko ndomb day yéenu wala Samba 6 nga seen mu ngi koy manœuvrer ngañ mu ngi koy manœuvrer waaw ndeysaan penalty wu lamb ngoog loolay penalty wu lamb acca ndeysaan Waly Thiam boo ñu mën combat bi ñu jël Waly boo ñu mën combat bi ñu jël Waly Samba 6 ngañ seen waaw Samba 6 maa fa ngañ seen ndeysaan bul contesté astafurlah ngañ seen moo daan Samba 6 bul contesté ndeysaan waaw noonu la dabu juwaat yeneen lamb noonu la da ngay daan ñu lay daan ndeysaan cey ngañ seen so gosse il est trop fort ndeysaan ala jowu garan bul jooy léegi tey lépp sotti acca combat baa ngi noonu arbitre sifflé na diggante ki nga xamante moom mooy Simon Niodior ak Waly Thiam Simon Niodior ak Waly Thiam loolu quart de finale la waaw combat yi kuy daan ngañ seen ngay am combat bi ku daan ngañ seen ngay am diggante Waly Thiam ak Simon Niodior waaw Waly Thiam arme redoutable Simon aussi arme redoutable la bul jege bul laal ndeysaan fat ki laare ndeysaan sey anday Fatou waaw Gaskel Jammeh ak Biram Mbissine nanguñu bëre Gaskel Jammeh ak Biram Mbissine nanguñu bëre daa mel ni ñaari champion dañoo xamante ndeysaan mais combat bi nuru na luy gaaw diggante Simon Niodior ak Waly Thiam waaw ndeysaan Ibzo Sawal may délégué ñu nga ca aussi Ibzo Sawal may délégué ñu nga ca Ibzo Sawal may délégué ñu nga ca may délégué ñu nga ca Ibzo Sawal may délégué waaw Waly Thiam Gaskel Jammeh ak Biram Mbissine waaw Gaskel ak Biram Mbissine sa sof Gaskel Jammeh ak Biram Mbissine sa sof Gaskel jël na avertissement Gaskel Jammeh jël na avertissement ci kaw Biram Mbissine il paraît que da koo dóor ndeysaan ba tey Waly Thiam ak Simon Niodior defaguñu dara ndeysaan de l'autre côté diggante Ibzo Sawal ak may délégué ñoom ñoo fa nekk waaw ndeysaan mooy combat bi ni mujj na le ci ginnaaw ci wetin dënn ya ndeysaan combat ba du yomb day bari calcul ndax ñoom ñaar dañ fi bëre dajewaat fi aussi l'homme le plus expérimenté de ce combat sortira vainqueur. Ibzo Sawal may délégué Fessane Ibzo Sawal may délégué Frandet Ibzo Sawal may délégué
Ibso Joal Ibso quel combat entre Ibso Joal et Mbaye Délégué combat ba neex na waaw ndeysaan combat ba neex na entre Ibso Joal ak Mbaye Délégué loolu derby la diggante Bassoul ak Thialane derby bu méttee métti ndeysaan Thialane du yomb ndeysaan du yomb revanche la ndeysaan ñoom ñaar ñoo fi daje woon démb Ibso Joal Mbaye mu ngi ko bëgg a wéyale mais Joal bañ na waaw Joal ak Mbaye Délégué combat bi métti na waaw combat technique la combat tactique la combat doole la aussi Ibso Joal a jega Senghor Ibso Joal a jega a luk took Mbaye Délégué Joal a jega luk took Mbaye Délégué Joal Mbaye Délégué waaw combat ba métti na ndeysaan si ñoom ñaar waaw diggante Gaskel Jammeh Joal Mbaye Délégué waaw Ibso Joal am na fa Mbaye Délégué maa bu faak le voilà Joal arab din waxee ndeysaan kene fu jóg ndeysaan maa fa ke dafa ref ndeysaan Mbaye Délégué pare que dafa blessé baba métti woon na si ñoom ñaar ndeysaan ñoom ñoo fi bëre démb ndeysaan Mbaye Délégué daan ko yàlla def ñu dajewaat tey mu fayu ndeysaan ñoom ñaar dañuy daanante lii mooy lamb bëre simple damay faral di naan kenn mënul sa morom ndeysaan da ngay daan ñu lay daan tey sa morom da lay daan bu subaa nga fayu aca ñu ngi waaj a final ba diggante Niangar ak Gandia Fama ñoom ñoo finalu Niangar ak Gandia Fama ñu ngi waaj final ba final poids léger aca waaw Gaskel combat bu mystique la ndeysaan diggante Niangar ak Gandia Fama ba tey aussi diggante Bilali Sarr ak Bross aussi ñu nga ca Bross El Bandi de Mar Fafako ak Bilali Sarr de Thialane ñoom ñooy final bi si raw gadu yi waaw ndeysaan Gaskel Jammeh ak ki nga xamante ne moom mooy Birame Mbissine combat bi métti na lool arbitre sifflé na Birame Mbissine moom moo toog Birame Mbissine moom lañ éliminé Gaskel Jammeh moo génnee Birame Mbissine par attaque Birame Mbissine moom moo génnee asafula Gaskel Jammeh moo génnee Birame Mbissine par attaque ici à Ndangan Sambou waaw ba tey aussi gars yi ñu ngi ci wàccaay final yi comme ni leen ko waxee final poussière diggante Modou bu Mar Fafako ak ki nga xamante ne moom mooy Kooke bu Samba Diallo raw gadu yi final ba diggante kii la Bross El Bandi moom ak Bilali Sarr de Thialane final léger diggante Gandia Fama la ak ki nga xamante moom mooy Niangar bu Ndangaan acca combat waaw ba tey combat poids lourd ñoom ñooy daw diggante combat bi nga xamante ne moom moo dox diggante Waly Thiam ak Simon Ñoojoor daanoogul waaw Simon moom moo song noonu
waaw ndeysaan combat bi métti na si ñoom ñaar diggante ki nga xamante ne moom mooy Simon Ñoojoor ak Waly Thiam ñoom ñaar ñu ngi lewatoo mais jàppante wuñu waaw ba tey kenn deful réaction combat bi bu jeexee nii dina naqaree ate lool ndeysaan ndax mënoo jox faveur ne kii moo final baa ngi noonu diggante Gandia Fama bu Bettendy ak Ñangar bu Nangar Sambu aca toogum rek final baa ngi noonu diggante Gandia Fama bu Bettendy ak ki nga xamante ne moom mooy Ñangar bu Nangar Sambu ndeysaan gars yi zoom bi boo ko zoomé du leer day des ndeysaan zoom baa ngi noonu ndeysaan final baa ngi noonu diggante Ñangar ak Gandia Fama non lamb ji mënoo jege ndax lamb ji dañ ko sécuriser lamb bu mag la la may accès si biir fi nga toog rek nga mën a toog ñun ñëpp dañoo classé ndeysaan gars yi organisation lañ bëgg moo tax ndeysaan waaw yéenay comprendre rek ndeysaan li ngeen gis aca rang muy ga final baa ngi noonu waaw après lamb ji di ngeen am final bi si YouTube bi mu gën a leer aca sama gars yi maa leen di bëggee di leen ziar yéen ñëpp ndeysaan diggante Ñangar ak Gandia Fama diggante Ñangar ak Gandia Fama ku juum daanu final baa ngi noonu ku juum rek daanu ndeysaan si diggante ñaari ndaanaan yi boo seetee waa les bëri woon na ay mbor lool ndeysaan ñuy ñàkkante ba yegg si fii nii Gandia Fama ak nga xam ne moom mooy Ñangar daan nañ fi ay champion yu ne ndeysaan yàlla def ñoom ñaar ñooy di final bi le meilleur gagne waaw premier demi-finale baa ngi noonu diggante Gaskel Jammeh Gaskel Jammeh grand kenn tudd Gandia Fama ak Ñangar Gandia Fama ak Ñangar
demi-finale diggante Ngagne Sène ak Waly Thiam waaw xam naa deuxième demi-finale bi combat bi kuy daan foofu il faut savoir lay am demi-finale waaw lamb yaa ngi noonu di waaj a jeex Gandia Fama ak Niangar ñu nga ca Niangar sol na ko naax di posté Gandia Fama ak Niangar Gandia Fama ak Niangar Gandia Fama daan na Niangar Gandia Fama bëjën bi daan na Niangar Gandia Fama bëjën bi daan na Niangar Gandia Fama beneen bi daan na Niangar final waaw diggante Gaskel Jammeh ak waa ji ñu nga ca ndeysaan yàlla ko yàlla xale àjjana moom Mouhamed Dieye Sondari maa lay déggee daa mel sa xol a sedd ndeysaan waaw sa mbër bi moom moo fi jël léegi Gandia Fama mu daan Niangar mu dangal Sambu ndeysaan demi-finale yi ñoom Fosowal ñoom ñoo si des Fosowal moom moo taxaw demi-finale di xaar Gaskel Jammeh ak benn boy ñuy bëre fii quart de finale waaw Ngagne Sène ak Waly Thiam Ngagne Sène ak Waly Thiam Ngagne Sène ak Waly Thiam Ngagne Sène ak Waly
ca combat ba Ngagne Sène botti na Waly Thiam félicite top 5 de l'année ndeysaan Waly Thiam a xaddu fa ndeysaan cey njom o jam gandun aja o jam gandun demi-finale baa ngi noonu diggante Ibou Sossoval bu Bassoul dafa Gaskel Diamé bu Palmarin ndeysaan Ngagne Sène ci sa position en finale waaw diggante ñaari champion yi Ngagne Sène moo leen di xaar finale bu ci daan Ngagne Sène ngay am waaw ca demi-finale baa ngi noonu ndeysaan quel demi-finale ndeysaan boo xoolee waa Lour yi bëri woon nañ ay mbër 37 litres waaw Gaskel Diamé dafa Ibou Sossoval Gaskel Diamé Ibou Sossoval Gaskel ci impo Ibou Sossoval waaw Gaskel Diamé ama fa Ibou Sossoval Gaskel Diamé ama fa Ibou Sossoval Gaskel Diamé ama fa Ibou Sossoval waaw Sossoval moo daan demi-finale Babou Thiam Gaskel Diamé moo ko daan waaw final bi moom la ñuy waaj a sifflé diggante Gaskel ak ki nga xamante ne moom mooy kii nu mu tuddati Ngagne Sène di moins waaw ñoom ñaar lañ boole waaw diggante Ngagne Sène ak ki nga xam ne moom mooy Gaskel Diamé bu Palmarin waaw Ngagne Sène ak Gaskel Diamé ñu nga ca Leewtoo ba waaw Ngagne Sène mu ngi dem waaw Gaskel jàpp na tànk bu Ngagne Sène ba waaw Ngagne Sène ama ko Gaskel